A'uuzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina Muhammadil makiin wa ala aalihi sawi ridwaani wa tamkiin rabbi yashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi seetaan mboolem télé yi ci biir réew mi ak bitim réew rawatina télé yi ñu jàkkaar lool muy groupe Khelcom communication Khelcom TV Khelcom 24 ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor ay média ci biir kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ñu ngi leen di nuyu ci ëtt bu tedd muy ëttu kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëruñu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal te mu yàgg fi lool taana ko wér ci naal yi nga xam ne naan la ko lépp yàlla nañ ci ànd ak moom ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim mbokk yi tey jii nag day bis boo xam ne bis bu tedd la ci nun bis bu màgg la ci nun ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo njabootu biir kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké di jëriñu mag yi nga xam ne ñooy taxawu tool yi at mu nekk rawatina wàllu mbàcc mi ñi ngi nii ci sunu wetu ndeyjoor sunu càmm ak sunu ginnaaw jëwriñ yi nga xam ne ñu nekk seen ginnaaw ñëpp xam Serigne Saliou Sall mañ ma honorin di jëwriñ joo xamante ni jamonoy Serigne Saliou la ko fi sampoon ba tey jii loolee nag danañ ci dikk ci ak yaatal waaye laata loolu ngeen xam ne mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi nga xam ne mooy mbàccum gerte mi tey jii dañoo xëy ñoom ñëpp kenn ku nekk dem ci ay barab ci barab yi fasante yi nga xam ne nii naka jekk moom lañ daan liggéeyee muy Khelcom Touba Khelcom Daaru Salaam Daarul Xudus Daaru Sakor Daarul Muin ak Jësbul Xulóob loolee nag tax na ñu dem ca barab yooyee ngir wëri tool ya ba xam luñ fa ji nam toll ak ñaata tool la loolu lijjanti nañ ko bam leer ñu tey jii am ñun yebal nag ci bii nga xamante ni mooy daara ju mag jëlee nekk ca penku ba muy Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil nga xam ne loolu ndigal la lu rotaat ren jii ngir sëñ bi wax ne nan ko boole ci liggéey bi xam ne tool yi benn la xur woowu ak xur yi ñoom ñaar benn rek la ñu loolee nag muy ndigalal sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Salih sëriñ Mut Jóob mi nga xam ne moo féete tool yi Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil moom itam di jëwriñ ji yabal nañ ko fa mu daal dem moom ci boppam ànd ak ñoom sëñ Abdou Ndiaye ak mbooleem jëwriñ yi baaxoo àndal sëñ Cheikh Jenn ñu dem xooli tool yooya xam lu ñu ji nu mu toll ñaata tool la muy Daaru Tanzil ak Touba Daaru Salaam teewul itam sëñ Soy bu Saliou Ndoy yebal sëñ Sidi Souare ak ñi mu àndal ñu dem fële itam ci tool yi nga xam ne mooy tool yi lagan ya xam li ñu ji nu mu toll ak ñaata tool la loolu lépp itam saytu nañ ko ba xam tool yi ñaata la ak li ñu di nu toll li nga xam ne jot naa nangu ci mbay mu njëkk mi
kañ lañ ko tàmbalee déqi kañ lay jeex date boobu yëpp topp nañ ko ak jëwriñ yan fa fekk muy jëwriñ yu mag yi nga xamante ni ñoo yor daara ya ñu topp ko waxtaan ak ñoom yendoog ñoom ba liggéey boobu leer nu naññ ñu jóge fa nag tënk ñaari bis yoo xamante ni xalaat na ne buñ ci àggee dana fekk ñoom la ñuy def ca daara ya noppi ba ñun tam ñu mën a waajal ak sunu mbooloo ak sunuy soppe ngir mën a dem ci liggéey ba mën koo baddali loolee nag bi mu amee jàpp nan ñaari dat xalaat ne mën na caa baax muy le 26 novembre wala le 3 le 26 wala le 3 le 3 bi nga xam ne mu lu ñu dëgmal muy le 3 décembre incha allahu taala waaye nag biñ ñëwee ci ku baax ki muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ngi nii ci biir këram ci ëttam waxtaan ak moom mu dalal sunu xel ànd ak ñun ci sunuy xalaat daal di wax ne nag incha allah bu fekkente ni day ñaar fukk ak juróom ci weeru novembre jàpp ñaar fukk ak juróom benn su mënee nekk day dina gën a baax loolee itam Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo doon waxtaan ak moom nangu loolee te fekkoon nañu xalaat ko muy ñaar fukk ak juróom benn ci weeru novembre dëppook ajjuma muy doon départ bi ñëpp war a dëgmali Xelkom ak Touba Darou Salaam Darou Tansil loolee nag ñu ñëpp dëppoon nañ ci fas nañ yéene incha allahu taala ànd ko soppe yi ak xarit yi ak andi jàmm yi ak jëwriñ yii nga xamante ni ñoom la ñuy àndal liggéey bi waxtu wu ne saa su ne ñu ànd ak seen i ñooñ ak seen i soppe ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci sutura defal ñu ci ay ndam defal ñu ci tawféex defal ñu ci ak wér ak ak yokku defal ñu ci ay xéewal ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ci ay ndam nañ ko daan yaakaare suñu borom defal ñu ci lu kawe njort ñi ngi ànd ak mbooleem communication bi danañ ci gën a leeral ci waxtaan yi jëm dëgmal sunu kanam incha allahu taala ci télévision yi ak rajo yi waaye ci biir loolu am na weneen waxtaan woo xam ne biñ dikkee rotaat na ci biir kër gi mooy sunu jëwriñ Serigne Saliou Sall mi nga xam ne moom la sëriñ bi sampoon mu yàgg ci liggéey bi lool di ci jàmbaar lool wàcce boppam lool itam ba toll ak ñun di waxtaan ak ñun waxtu wu ne guddi ak bëccëg di saafoonteeg ñun saa bu ñu waxtaanee ci groupe sax mu dugg dalal suñu xel kontaan lool ci ab doxinam loolee nag la ñuy santewaat Serigne Touba di sant Serigne Saliou Mbacké ndax loolee ñëw na ba tey jii yàlla dogal na ku ne xam na ni mi ngi jëm ci ak mag ku ne xam ne teewul am yaramam léeg-léeg mu sutante te bëggul di wuute dara te bëggul daray sëriñ bi am loo xam ne day nuru gag-gag ba tax na tey jii mu doon ñaan ku tedd ki ne dafa bëggoon daal liggéey bi fii mu toll te liggéey bi gën naa yaatu gën naa taxaw kon dafa bëggoon ñu wàccal ko jëwriñ ji teg ko ci loxoy keneen mu toppaat ci ginnaaw jàppale leen loolee nag bi mu ko waxee ku tedd gi sëriñ bi da ko nangul ñaanal ko sant ko nag bu baax a baax a baax am nag nu mu defaat moom sëriñ bi waaye nag nettali ci gémmiñu borom la dàqe damay bëgg nag jox ko kàddu gi moom Serigne Saliou Sall ni mu waxee ak ni Serigne bi tonto incha allah kon mbokk yi ndigalu Xelkom li le 26 le novembre na ko ñëpp bàyyi xel te jumtukaay yi ñuy baaxoo yóbbu nañ ko bàyyi xel waaye itam jëwriñ ji am na leneen lu ñëwaat ci kanam muy yeneen jëwriñ ju tegaat suñu kanam ñi ngi ñaan suñu borom jàppale ko woyefal ko yen bi ci barkeb Serigne Touba tam woyef toy yi te ñëpp ñu ànd ak moom jàppale ko kon ñu jox kàddu gi Serigne Saliou Sall. bismillahi rahmaani rahim. xam naa ne nag tey jii moom wax lu nu jafe lay doon ndax sunu xol dafa fees moo tax xam naa ne wax lu ñu xam moom dana nu jafe tey doonte daanañ ko def waaye nag noo ngi jéggalu bu baax a baax kàddu gi lu mu woyof noo ngi koy jéggalu njuumte yi lu mu bari ñoo ngi koy jéggalu man ci sama jëmi bopp man Saliou Sall ak sama gaay yi nga xamante ne bii 93 ba léegi tàggoowuñu ñoo ànd tey ma yabaloon leen ñu dem seeti tool yi bañ ko seetee ba noppi nag jàpp li ñuy jàpp yàlla dogal ñu defe ko nan ko daan defee suñ ko masaan a jàpp dañuy ñëw bi ci sëriñ bi ñu gaaral ko su dee ne dana dafa jar jubbanti mu jubbanti nu bu fekkente ne bii jarut jubbanti mu bàyyi nu ñu wéy noonu ni la ko daan defe ni la ko defe waat itam nag waaye man ci sama jëmmi bopp nag man Saliou Sall maa sàkku ci moom Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ndax danoo dem ba li ñuy wax naan toog ci kanamam sax di wax sunu mage loolu moom jomb nañ ko rus nañ ko duñ ko def mukk ci àdduna waaye nag jàpp nañ ne ak mag danoo tàmbali dinu yoot mage gi itam nag ak wéré di rax ci te li nu xam ci jëwriñ mooy ñëw leen nu dem waaye saay bu ne ngeen naan dem leen te ñëw loolu miinuñ ko ci jëwriñ ginnaaw yàlla dafa dogal nag danoo war a dox bu leer naññ ndax kër Serigne Saliou amul tànki ginnaaw yooyu kanam rekk la am kon danoo war a dox jëm ca kanam kon dara lu koy gàllankoor wëri su koo def te kii nga xamante ne bii moom la Serigne Saliou bàyyee yan bi itam muy Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Saliou ku ko xam
xam ne dem la xam xamul naggal xamut dellu ginnaaw ca kanam rek la xam ginnaaw nag loolu la xam ñu xam ko ñun ngir li nu doon yarub Serigne Saliou kon gàllankoor mbooloo mi sunu xel wuru koo xalaat te duñ ko jëf mukk ci àdduna dëgg la sax xëy na duñ leen gàllankoor ndax ñoom am nañu yar am nañu ay teggin sama doxin lu mu jubadi ak lu mu yeex mësuñu maa fakkatal mësuñ ma ne ni ngay doxe mësuñoo geestu lenn ci seen ginnaaw lu ma leen mas a wax rek doy na leen te na ma leen ko waxee noonee na lañ koy jëfee buñ ko jëfee ba noppit nag muy lu sedd sama xol waaye nag bëgguma leen a gàllankoor ginnaaw bu ñu santee sëriñ bi daal ñaanal ko yàlla sama borom guddal aw fanam te wéral ko te may ko ay xéewal yoo xam ne naalam yi lu muy rëy lu ci ñëw lu ne doon lu woyof toyu ci moom noo sakku ci moom nag mu sàkkaat jeneen jëwrin joo xamante ne bii day nekk ci kanam te ànd ak maanaam la mu war a ànd lépp nag di dox bu leer nañ bu wér cëng yàlla dogal mbooloo mi topp ci ginnaaw looloo tax ñu sàkku ci sëriñ bi bin ko sàkkoo ci moom ba noppi nag wax dëgg yàlla di wax lum nu wax sax ñun duñ ko man waaye nag sant na gërëm na ñaanal na daal loolu daal def na ko wax ma ne nag sëriñ Abdou Ndiaye mii def na ko muy sama doom nee na itam naa ko jàppale ci lu man di doon lu ne di diisoog moom ak lépp loo xam ne xam nañ ko ne day yokk mbooloo mi jox nañu ndigal ci ñu ànd ko ak moom te nim nu ko waxee nag li fekk ñuy dugg ci biir suuf fas nañ ko yéene noonu sëriñ Abdou Ndiaye doonte mutuñu la bàyyit def nan la tey ngay sunu doom ndax ndigalul sëriñ bi la danaa la def ngay sama doom ci lépp lu ma xam ak lu ma jàpp ne day doxal mbooloo mi kanam ak lu ma jàpp ne soo fa awee dina gën a baax insha allah fas naa ko yéenee waxtaan ak yow su ko defee yowet maa ngi lay ñaan ci noonu ko sëriñ bi waxee yowet nga jàppe ko noonu jàpp ma may sa waajur lépp lu la jaaxal wala balam laa jaaxal sax naa ko yëg lu ma ca man ci wàllu jëf danaa ko jëf lu ma ca mënut ci wàllu jëf danaa ko ñaan yàlla sunu borom ci barki sëriñ Saliou sant nan bu baax a baax mbooloo mi itam maa ngi sàkku ndax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii yéene ñi nga xam ne yéen a jiite mbooloo yi te ku matadi laa ku lompañ laa ku mën a yàq laa ku mën a tooñ laa waaye nag maa ngi sàkku ci képp koo xam ne dongub Serigne Saliou nga maa ngi lay jéggalu te yàlla rek nag tax te sàkku na ngeen jéggal ma ci àq yi nga xam ne dox na sama digganteeg yéen ndax dafa mel ni 93 boo ko xoolee ak léegi fanweeri at yu manqué tuuti la fanweeri at yu manqué tuuti nag ku ko ànd ak mbooloo dañ laa muñal rek waaye tooñ nga leen ba tàyyi kon maa ngi leen di jéggalu te yàlla rek tax nag waaw maa ngi leen di jéggalu te yàlla rek tax maa ngi leen di jéggalu te yàlla rek tax man nag ëmbaluma kenn lu ñaaw bëggaluma kenn lu ñaaw kon nag danaa sañ a wax ne sax maa ngi leen di balu àq waaye maa ngi jàpp ne àq ji maa leen ko amel waaye yéen amelu leen ma àq jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Saliou Sall sunu jëwriñ ñi ngi ñaan ci biir kàddu yi suñu borom guddal soo fan te may la wér te nga yàgg ànd ak sa rakk yi sa doom yi sa jarbaat yi ci liggéey bii nga xamante ni sëriñ bi bana ko fi yàlla nañ ko yeggale fu kawe njott ci barkeb sëriñ Tuubaa Sal Xadim te am nañ ci yaakaar nag kon bokk na ci ñi teewoon kàddu yi muy sëriñ Moustapha Guèye mii nga xam ne sunu jëwriñ la moom itam ci liggéey bi day jàmbaar lool ci wàllu coordination bi waaye sëñ Mamadou Bousso ngi fi te ñoom ñëpp ay jëwriñ yoo xam ne fekk nañ ko sëriñ Sidou Souare ñëpp a ngi fi daal ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi waaye sëñ Moustapha dañ koy ñaan rek kàddu yi nga xam ne dana ko ci dolli. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doole santaat sëriñ Saliou bu baax cant goo xam ne ñu ngi ko tubbee ci xol yi sant bu wér a wér goo xam ne amut leer lu muy dengal ci sunuy xol ndax lii lépp moom la di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii yàlla na ko sunu boroom yàggal te wéral ko te dolli ko kàttan moom njabootu sëriñ Saliou gépp nii mu leen wuufe yàlla na ko sëriñ bi wuufe noonu te taxawal ko ci seen kanam tam yàgg lool ci barkeb sëriñ Saliou sunuy kàddu nag fi muy njëkk a jëm mooy suñ jëwriñ ji sëñ Saliou Sall sëñ Saliou mbooloo mépp day sant nañ la ñun day xam nañ ne ñooy tooñ jëm ci yow yow de tooñoo jëm ci kenn ndax yaatu nga wàcce nga sa bopp ba tolloog ñun te it lépp loo xam ne ni xel la wala xalaat wala alal wala doole def nga ko ci sëriñ doom jeex tàkk
loolu nag sëriñ Saliou ci boppam moo la njëkk a dëj gërëm la kon soo doxaatee ba taawub sëriñ Saliou nga xam ne ni wóor na ni musta def lu naqari yàlla taajaat la gërëmaat la ci sunu kanam kon wóor nañu ni ca saxaaba yee lañ la boole loolu nattab luñ ko ndax saxaaba yi ngërëmul yàlla rek lañ amoon am nga ngërëmul yàlla ñaari borom ngërëmi yàlla gërëm la kon nag nattab luñ ni sa daraje tey jii àggale nañ ko ci daraje saxaaba yi kon nag yàlla nay lu la jik yàlla na saw fan yokk lool te wéradi yi ngay jàmbat yépp suñ boroom ku am kàttan la ci sëriñ Saliou nee na woon lu nañ koy ñaan ndax doywul dara lim yor du ko ñaan te buñ ko ñaanee mu jox ñu ko kon ñu ngi koy ñaan ci barkeelu ci waxam jooju sa jëmm ji na wér pelat te it nga gunge ñu ci liggéey bi lu yàgg a yàgg di sant bu baax a baax mbooloo mi fi daje ñëpp duma limi jëwrin ndax ñëpp kenn ku ne fa nga ne jëwrin nga fa waaye suñ ne ñu ngi sant ñëpp kon matal nañ ñëpp wëri nañ tool yi la nga xam ne noonu lañ ko daan defee dem nañ fépp sëriñ bi joxe na ndigalul boppam nee na 20 fan ak juróom benn ci weeru tubaab yi mooy liggéey bi kon la ca gën fi mu ne nag takk ndigg yi daldi cay jublu sunu waxtaan sunu yëngu sunu dal lépp na doon loo xam ne lii jëmale kanam liggéey bi la loolu ñu ngi ciy ñaan daje ci tawféexi sëriñ bi ak ndimbalam nag ginnaaw loolu mu digal ñu ndigal loo xam ne nii lenn ndigal dàqul nuñu ko ndax la waajuróom wa defoon moom la defaat waajuróom wa dafa gisoon sëñ Saliou Sall ci ne mel mu ne yéen laa ko booleel ñu topp ci moom muy ku ñu yërëm yiir nu taxawuñu ci wàll gépp ba fii ñu àgg tey ñu àgg fi defe naa ni man ba may xam sëñ Saliou Sall boobu yaakaar naa 79 wala 77 leen la ci kon ca booba tey nii mu mel soppiwu ko kon sëñ Saliou jërëjëf mu yeesa laatal ñu nag jëwrin ndax ginnaaw sëriñ bi da koo sampoon mu dem ba carte na moyetu ko mu ñëwaat ci sëriñ bi waxaat ko sëriñ bi yeesa laat jëwrin ci ñun muy sëñ Abdou Ndiaye mii kon nag nañ xam ne li ñu war mooy niñ ko toppe woon moom mais nañ ko toppee dëgg la am na ñu ko mag fuuf ñu fi ne waaye yoonu murit amul mag ndigal rek la am ku sëriñ bi joxoñ su doon ab bantit giñ na sëriñ Saliou man de dinaa ko topp bu doon bant ndax wóor na ma ni ngërëmul sëriñ bi la ñuy sàkk ñun ñëpp ca mi ngi aju ci ndigalam kon sëñ Abdou ñun ñi ñëpp tey jii topp nañ sa ginnaaw loo wax man de duma ko jang-jangle su doonee lu jub ci man dinaa ko de su doonul lu jub sama téléphone laay yëkkati ne la Abdou li nga wax jubul ci man ñun duñ toppe kenn nag nu la neex nga doxe déedéet ndax liggéey bi day liggéey ñun ñëpp ñu war cee jàpp waaye danga war laa jàppale ndax soo amee ndam ñu am ndam kon boog ñu ngi ñaan suñu borom defal la ndam ndakaaru nga jiite woon doon fa doxin wu rafet loolee ci la sëñ bi fayaat ba jiite loola mbooloom ndongay tër bi yëpp bis ni tey kon nag loole yow amatoo foo dëkk yow fépp nga Touba nga Dakar nga Njaaréem nga dongab tër bi fu mu nekk fu ne yaay kilifaam tey ci li sëriñ bi wax kon nag ñun ñëpp jaayante nañ na mag ña daan def su sëriñ bi joxañee ñu ne ko fas nañ ko yéene kon nag ñun ñëpp fas nañ yéene ànd ak yow ca di la xelal ca di la dimbali ca loo ñu wax ñu nekk ca ba keroog ñuy tële ñu ngi sant ñëpp bëgg di la ñaanal suñu borom wayafal yan bi ca taxawu la ca yiir la ca aar la ci barke sëriñ Saliou jërëjeen jëf. kon nag mbokk yi jërëjëf Cheikh Ahmadou Moustapha Guèye jërëjëf sëriñ Abdou jërëjëf itam sëriñ Saliou Sall sëriñ Abdou nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci ab liggéeyam ak pas-pasam ak it waxtu wu ne guddeeg bëccëg muy soññee moo xam ci WhatsApp yi ak lépp xëy na lii tey la ko suñu borom doon fakkal kon ñi ngi ñaan suñu borom defal ko tawféex ci liggéey bi ram yi nga xamante ni lépp lu mu joxoñ itam ñu fas yéene teg suñu loxo insha allahu taala liggéey ko ni mu ko bëggee sëriñ Saliou daal di wax ne ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan tey nag am na ndigal kon ndimbal rek ci topp loolee itam sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo doon waxtaan ak moom nangu loolee te fekkoon nañu xalaat ko muy 26 ci weeru novembre dëppook ajjuma muy doon départ bi ñëpp war a dëgmali Xelkom ak Touba Darou Salaam Darou Tansil loolee nag ñu ñëpp dëppoon nañ ci fas nañ yéene insha allahu taala ànd ko soppe yi ak xarit yi ak andi jàmm yi ak jëwriñ yii nga xamante ni ñoom la ñuy àndal liggéey bi waxtu wu ne saa su ne ñi ànd ak seen i ñooñ ak seen i soppe ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci sutura defal ñu ci ay ndam
defal ñu ci tawféex defal ñu ci ak wér ak ak yokku defal ñu ci ay xéewal ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ci ay ndam nañ ko daan yaakaare suñu borom defal ñu ci lu kawe njort ñi ngi ànd ak mbooleem communication bi danañ ci gën a leeral ci waxtaan yi jëm dëgmal suñu kanam insha allahu taala ci télévision yi ak rajo yi ñi ngi ñaan suñu borom jàppale ñu te gën ñoo dimbale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.